gaaw leen gaaw ñëw découvrir sunu machine ngir seen consultation machine analyseur quantum bi nga xamante ni moom la ñëpp di wër mbokk yi yemb na fii si seen xob la consultation c'est à 5000 francs CFA waaye nag mbokk yi yemuñu foofu de am nañu ay fauteuil de massage bi nga xamante ni da ngay def massage sur place à 5000 francs CFA également am nañu oreiller de massage bi tax bu amee méthode loos moom ngay gàlloo mu travailler tàggale la ak moom ba faaw waaye nag mbokk yi sunu machine ko mag yow duñ maroo ci dunya Cheikh Bamba du mbooyu ko mooñ ngir fen ya keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan guddi keroog la dellu daarul man naan keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan guddi keroog la dellu daarul man naan foofee la Cheikh Bamba fanaana julli ba ca fajar leeri badar yay jolli guddi keroog tubaab ba ànd ak mbaaxaan rocceeku ñëw visité daarul man naan bëggoon nañoo duural keroog waa daaru ca xeeti ngànnaay yañ yoroon farwaaru fekk fa maam Cerno mu wan asalaamaaleykum nuyoo day lu ma fonk tax ba man bu ma àddoo di wax kenn du ma sikk maa ngi nuyu ñi may teewlu saa su ne ci saabal tomb net delsiwaat nan na ngeen teewlu net yekk seen woppaw no sewaa ngi di door tey la bisam ba waxtu wii fu mu agsee ma nag gan gi nu dikk def lu neex béggala soppe yi génne jariñ ya way yu neex yu nu ràbbey wolof taaru ta jekk delsi nan ki faree ci waxu kaay gi di Baay Moor Silla gan gi di Seex Mustapha loo mi ngi dikk niñ ko mi ne ki ngoy ci xara léegi di Daam Jóob saa Tuuba li mi def moo rafet kenn du ko sikk mbokk yi topp saabal tomb net noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax amaan mbégte mu yaatoo yaatu leen ko baaxee def àllarba ju nekk bu ñaar fukki waxtu ak benn jotee ba tegal fanweeri simili nu dikk fii ci saabal tomb net ànd ak yéen ci seen wopp wi di Nose Wolof ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Baye Mor Sylla ma ànd ak Serigne Dame Diop saa Touba ci xarale gi niñ leen ko diggee woon tey gan gi di Serigne Moustapha Lo saa wolof di ab nosekat mu mel ne agsi na léegi Serigne Moustapha Lo ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaara la bu ko defee nu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi topp saabal tomb net. salaamun aleykum jëlal sab nuyoo sëriñ mool nga teg ci loxob kuy wolof salaamun aleykum jëlal sab nuyoo sëriñ moor nga teg ci loxob kuy wolof tabul fàtte waa wax ñi xëy jox ma loy yi may binde saw lakk ñoo peeg wolof ba may dal ñu may jàngali loy ba tey ma peegum binam bay déggloo saa wolof joxal saabalit seen nuyoo bopp ngir ku leen bàyyi xel jug ci kumpag wolof joxal saabalit seen nuyoo bopp ngir ku leen bàyyi xel jug ci kumpag wolof xibaar yooyu dafay wér te neex noo ko am te leer naññi seen mbir du génni wolof ci lay jaare ndokkeel ñi may bàyyi xel ci saabal ci woppam wi nuy nos wolof di ndokkeel ku keppaa ngoñeenti sa kër jigéen góor mag ak ndaw danoo gëm wolof di ndokkeel ku keppaa ngoñeenti sa kër jigéen góor mag ak ndaw danoo gëm wolof ki leen jox nu yoobee di Seex Mustapha sa tub ndaam la buy way di ab saa wolof ca Tuuba la juddoo kërug jomb mooy di ab xamlekat it ci mboorum wolof di ab xamlekat it ci Qur'aanu ak majalis ji ñuy jàng tey ci wolof Aboo Faal na buuru fay ko yiw mooy ki tax su may wax mu saf sàpp làkku wolof Aboo Faal na buuru fay ko yiw mooy ki tax su may wax mu saf sàpp làkku wolof te maam Cerno Njaay nit ku baax yàlla na am la muy naal te am soxna suy woy wolof nabur def samay woy mu neex lool te jub te bum rax ci ay waat yu gën nit wolof ajaajëf Serigne Moustapha Lo de yow sa nuyoo bi daa neex te saf ay wolof ajaajëf Serigne Moustapha Lo de yow sa nuyoo bi daa neex te saf ay wolof jaajëf Serigne Moustapha Lo sa wolof noo ngi lay fay nuyoo di rafetlu bu baax a baax nuyoo bu am solo bi te matale macha allah xam naa rek mu mel ne aajar nga kon sa bopp ci nuyoo bi macha allah loolu am na solo kon xam naa dañuy njëkkante ak waxtu rek sëñ Moustapha daal di tàbbi ci li nga xam ne mooy wopp bi boo ko defee nga daal nuy andil nos wi nga xam ne moom nga nuy njëkk a indil incha allah. waaw sëñ Mor noo ngi lay ziar ba di ziar waa saabal mu mel ne xasida gi ma njëkk a indi maa ngi ko woyoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum 2022 way ko ci alxuraan itam ok way ko ci baxarul basit mu doon baxar boo xamante ni baxar bu neex la ci ay way ma tënk woon ko Qur'aanu mooy téere bopp yàlla ñongal ko bu wér te ay mayam du lu ñuy nattable ba di ca nar mu mel ne ñongal gi ko yàlla ñongal ci laa doon way ak may yi nga xamante ni moo nekk ci alquran kon nu dem
bismillahi te war fasu basit di doxal jullil yonen bi fi gën kañ saaba yaak ña ko dar bismillahi te war fasu basit di doxal jullil yonen bi fi gën kañ saaba yaak ña ko dar ca lay jawal ba ca kër Seexul Xadim ne ko yaa fi man te yaay ki taxit qur'aanu dootu fi fer mboolem lu baax ka ca man mooy yow te yaa ñu xamal téere bi may bëgg a way qur'aanu yaay ka ca xër mboolem lu baax ka ca man mooy yow te yaa ñu xamal téere bi may bëgg a way qur'aanu yaay ka ca xër téere borom bi le tey danaa ko way ba ñu xam ne mooy fajal ñi ko gëm seeni tawat ba du lor buur bee ko wàccee ci sun yónneen te dal ko ñoŋal but kon ñoŋal gi walay doo gis ñu toog defi ler téere la bopp ba ñu koy wàccee ci ahmaduna xamtil loyam ya ko nos bay jàng maska ya far téere la bopp ba ñu koy wàccee ci ahmaduna xamtil loyam ya ko nos bay jàng maska ya far jibrilu mooy ndaw la buur daan yónni ngir mu sawal koko tadaawul ñëw ak jëmmam ju rag lu tatar diisaayu qur'aanu rek ka tax gëlem gadi yes but kon ñoŋal gi du xaj ci bopp ban dina far diisaayu qur'aanu rek ka tax gëlem gadi yes but kon ñoŋal gi du xaj ci bopp ban dina far ku jàng qur'aanu war naa jaajëfal ña ko daa bindal la buur di ko jox cey saaba yaay dëgg mbër qur'aanu ñëw ba matal ci toftalin wu rafet boobee ba tey boo ci yàqee wenn looy ñu defar daa bokk ci ñoŋal la mokkal gu sax gi ci nun baloo ci yàq lu dul leen xam nu taali sa kër daa bokk ci ñoŋal la mokkal gu sax gi ci nun baloo ci yàq lu dul leen xam nu taali sa kër daa bokk ci ñoŋalam xam toftalin wa bu wér ba aaya buy jeex nga xam bay topp ak la ko tër qur'aanu dootu fi fay ngir daara yaa ngi ñoŋal te daara nag du fi jug feek nit di nampa kafer kon Moustapha jawalal loo ndaam ci len ni mayam ngir nit ñi xam ne lu jag qur'aan la lii de du nar kon Moustapha jawalal loo ndaam ci len ni mayam ngir nit ñi xam ne lu jag qur'aan la lii de du nar mooy téere bopp ku ko dal njëggal ca ñeent ña am sëñ daara baag ndonga baag wayjur yu baax yeta xër mooy téere boobu nit ku koy jàngit du laq ayib te waaju pek koog bu deewee dem guyaar ci lu bir mooy téere boobu nit ku koy jàngit du laq ayib te waaju pek koog bu deewee dem guyaar ci lu bir mooy téere buy saafaray ràgg ak di daq ayib di sàmm nit di ko aar di aar njaboot gamu jur kon yow mi koy jàng del sellal ko loo man itam del toog fu lab te nga lab bul toog fu net di ko yor yow mi faru ijji it del toppatoo ña ko xam del jéem a xam ko itam ku xam ko kenn du ko yar yow mi faru ijji it del toppatoo ña ko xam del jéem a xam ko itam ku xam ko kenn du ko yar mooy téere bopp ku ko fonkit yàlla teg la ca kaw te waaju xëy di ko di nga rabbu jëm ko basar di ñaan ci buur mu jubal ñawet di téere bi jub ci coobareem ba ñu gëm ña xeexi woon ca badar di ñaan ci buur mu jubal ñawet di téere bi jub ci coobareem ba ñu gëm ña xeexi woon ca badar di ñaan ci barke yónneen ak gaaña teewe badar Cheikh Muntaxa na fi yàgg lool yaram wi na wér Cheikh Muntaxa na fi yàgg lool yaram wi na wér jaajëf sëriñ Moustapha way wii de neex na ma lool ndax alxuraan moo di sunu wettal wi tax nu sawar sëriñ Moustapha Lo macha allah ci way wu am solo wi nga xam ne way nga ko ci alxuraanul karim macha allah alxuraan di téere boo xam ne mën na noo wax ne moo ñoŋal sunu dund macha allah way wi am na solo lool sëriñ Moustapha ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan sunu borom fay la ci aw yiw bu ko defee sëriñ Moustapha Lo xam naa nu daal di njëkkanteeg waxtu rek daal di wéy nga daal nuy indilaat gi nga xam ne moo ciy topp. waaw sëñ Mor na lay ziar baax a baax li ci toppaat moom tey maa ngi ko way ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci fukkeelu weer ci atum 2000 ak ñaar fukk ak ñaar jëmale ko ci ay teggin waaw kay comme ni nga ko waxee rek xam naa di wax gaañ ne gi ci topp ci Cheikhul Khadim laa koy way kon nu bàyyi xel bu baax bii nag maa ngi ko way ci baxarul kaamil di juróomeelu baxaru alhamdu sant leen ma buur bi ma xëy defub werekaan bu fi yeetee ka jàngale ak di nos alhamdu sant leen ma buur bi ma xëy defub werekaan bu fi yeetee ka jàngale ak di nos di ko ñaan samay way nay jariñ tey yeeku bew bu mu ñàkk teggin itta bum am wenn sos nangul ma ñaan yite kaamilun bile nag ma war bu mu jadd yoon bu ci kenn xool lu jubul di gis nangul ma ñaan yite kaamilun bile nag ma war bu mu jadd yoon bu ci kenn xool lu jubul di gis sama yéene mooy way lool ku am ko du ñàkk lëf ku ko ñàkk it loo am mu dem ngay dëkkerus xalamal sa xel mi le xam ne teg gina fal ku raw ku ko am ndamul ku ko ñàkk mbaar moo toog mu rës
teggin demoo jar xëy di sol ay dalli weñ di ko wër ba am ko am ko doo yaakaar mu tas teggin demoo jar xëy di sol ay dalli weñ di ko wër ba am ko am ko doo yaakaar mu tas ku ko ñàkk soof na te dootu def luñ diingatul saa suy waxit luñ ayibal lay yóbbu tës teggin dafay jël nit ci suuf yéegal ca kaw jox koy takkaay yuñ wadde or biir gay wurus ku ko am ko xam ko du daw ko ngir la mu gis ca kaw biir gaa ko raw dafa taaru lool du lu ñuy bërës ku ko am jegeel na jëmam gu yaar ku ko ñàkk it mi ngi daw gu yaar di jegeel jëmam ñañu dëkke xas ku ko am ñu tagg ko tagg wow jar nay dukkat ku ko ñàkk réew lañu koy taggeek ak ñàkk xos ku ko am ñu tagg ko tagg wow jar nay dukkat ku ko ñàkk réew lañu koy taggeek ak ñàkk xos lii rek ka tax ku ko am ci nun am ngën gi way ku ko ñàkk toogal biir sa kër lu ko may nga rus déglul bu baax ma ca xal la tegginu ak jëfam ya nga xam ne yombul waaye waaju ko ñàkk mbas déglul bu baax ma ca xal la tegginu ak jëfam ya nga xam ne yombul waaye waaju ko ñàkk mbas ki la féete mag jox ko cëram lu mu wax dawal ki nga maasalit def ko xarit xale bul ko pes la ca topp mooy na nga yar sa jëm mujji bul di def duñu taamuwul bul wax itam sa baat di fes bul xool ne jàkk ta bul nelaw ca ña toog di wax bul daw ci biir ay nit ñu toog baa ngay faxas booy lekk it bul njëkk a dagg ta bul di jël la ca gën ta booy toog ak magit del dem ba sës ki la féete ndaw da nga koy yërëm di ko kaw kawal ba mu mel ne yaay aw way juram ca ña toog di gis ki nga xam ne yaag moom ay moroom ngeen jox ko cër ta nga def ko comme ab seex ci yow doo dem mu des ndénkaan li fii laa koy tëjee daasal sa xel teggin dafay ak cin lu yaalun dëkke was ndénkaan li fii laa koy tëjee daasal sa xel teggin dafay ak cin lu yaalun dëkke was bul bàyyi boor bi nga féete yow man Moustapha duma bàyyi boor baa féete muy daanoo kambas ma jullil yónneen sargal xadim mi ñu may ngërëm yàlla ko noon ñi la wóolu seen yaakaar du tas yàlla ko noon ñi la wóolu seen yaakaar du tas subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Cheikh Moustapha Lo Ndam sa way wile ay solom dafa yaatu lool teggin de mooy ngën gi wurus masha Allah Serigne Moustapha Lo ci way wi nga xam ne andilaan nga nu ko moom it def ko ci baaxaru kaamil te mu am solo lool jëm ci teggin nekk loo xam ne si ne sépp cam su ko làmboo rek dana nekk cam suñuy naw masha Allah yàlla na sunu borom def nu nekk ay nit ñu làmboo ay teggin sëñ Moustapha masha Allah noo ngi lay jaajëfal bu baax baax ci wayu am solo wi am nañ ci mbégte bu baax waaye di jaajëfal itam mboolem ñi teewlu ñëpp saabal tomb net waaye itam duñu teewlu ca Sa Touba TV ak mbokk yëpp du bàyyiwunu kenn bu ko defee sëñ Moustapha xam naa ñu daal di weer rek nga indilaan ñu gi nga xam ne moo ci topp. waaw sëñ moom noonu lay ziar yaa ngi ci jàmm bu baax a baax di la ndokkeel bu wér di ndokkeelaat waa Saabal bu wér ak mbokk yi ñuy déglu ñëpp rek te bokk ci wax wala fa xamle di ziar waa Keppaango ñeent bu wér ndax sama Keppaango xam naa marché bi sëñ Tuubaa laa ko defoon wayoon ko nag ci atum 2019 ci ñeent fan ci weeru avril ma tënk woon ko xamal gaa ñi nelaw kan mooy Serigne Touba mi jar naa cey loolu boo ko déggee rek sëñ moo da nga xam ne baxaru xasaj la xasaj di baxaru bu gàtt waaye te gaaw jéego waaye te neex a way tamit yaakaar naa waykat yi xam nañ ko balaa may way ma santaat kun mi jox mam xel ba may nos way balaa may way ma santaat kun mi jox mam xel ba may nos way te jullil sun yónneen bi gën ku mas fee ñëw te yor ay may te kañ saa mbër mi man kuy dox Serigne Touba ki gën koo ngoy te kañ saa mbër mi man kuy dox Serigne Touba ki gën koo ngoy Serigne Touba ki jëf lool kenn xalaatul jëf ko nan koy roy ku roy ko daraw sa ay mas bam ba moo jar tiitaroo dum nay ba muy ndaw lay jubbanti mag ci zahir xam-xamam baarey masul jëf-jëf jubur aayal masul tooñ nit du daw luy rey du daw nit waaju xam ko bëgg dalay jox yow ba dootoo xëy du daw nit waaju xam ko bëgg dalay jox yow ba dootoo xëy ku xam ko nit du fees say gët cofeelu bëgg ko dul doy bu daa wax xam-xamam baarey dalay sol nag ba dootoo day xamuk daam leer na kuy nit kenn mësul gis mbër mu way lim way xamuk daam leer na kuy nit kenn mësul gis mbër mu way lim way te doo xool ci wayam gis fof dafa jum Bamba moo jar cey bu dee way yàlla day bég sun yónneen day bég di jox koy may
amul mas sun borom bee jël lu dig mbaax jox ko moo jar roy amul mas sun borom bee jël lu dig mbaax jox ko moo jar roy amul mas ak gëmam daa wér mësul tim baa mu xam ko yi mooy gëmam gaa tax mu kabbar géej mësul faat waxtu nel iskay gëmam gaa tax mu daa war fof bu daa dog xob bu tooy lay yey gëmam gaa tax mu daa génnee sakaat ci mbind waxtil mbay gëmam gaa tax mu daa génnee sakaat ci mbind waxti mbay gëmam gaa tax mu jël dundam jëbal qur'aan mi dootul fay ba buur xëy jox ko qur'aan bam ba moo jar sant dëkkey way taar qur'aan la def wettal ci lay fan nit ku dof bay say mësul wet téere baa koy wettaleeg hadiisi mbër mam ngoy mësul wet téere baa koy wettaleeg hadiisi mbër mam ngoy bëggam yónneen ga mooy tiitar ci nun kañ koot la def am xëy sëriñ tuubaay ki teg yónneen fexel du daj ba am lii tey mayam yaa ngi ku xool tey gis ku lambit daj setal nam mbay mayam yaa ngi ku xool tey gis ku lambit daj setal nam mbay sëriñ tuuba na bur dolli mayam taalam na dëkkey boy taxawlul Mustafa tuuba ngi nii dëkkub ñi jommug moy taxawlul Mustafa tuuba ngi nii dëkkub ñi jommug moy xësëj daa gaaw te neexub daw walaay ndeysaan du mbëkki bay xësëj daa gaaw te neexub daw walaay ndeysaan du mbëkki bay walaay ndeysaan du mbëkki bay allo ndam yow sa way wee neex ku koy dégloo ti wax askay Serigne Touba di sun jàmbaar ci Sëñ Touba fi jar naa cey Serigne Moustapha Lo macha allah ci wayu am solo bi nga xam ne si ne way nga ko jëmale ko ci Serigne Touba muy wayu am solo te neex nga def ko ci baarul xësëj macha allah mu am solo lool xam naa Serigne Moustapha dañuy daal di tàbbal foofu ab laaj rek Serigne Moustapha Lo man at la tàmbali way ak ndax dafa jàng way wala daf ko doon ni ko ñenn ñiy waxe wala itam dafa jékki-jékki rek di ko def. waaw sëriñ moo noonu ziar baax baax di la ndokkeel buy dëwër ndeysaan man nag bi ma tàmbalee way yàggul daanaa wayantu nii rek comme ni gars yi di def di wayantu waaye bi ma tàmbalee way dëgg-dëgg yaakaar naa su ma jumul 2018 la ci laa tàmbalee way ci genn ngoon daal laa toog nii rek sama benn rakk bu jigéen ne ma maanaam am na ñuy jàngale way ci WhatsApp fekk na booba man jóge naa daara ja jàng ay téere yi xeeti xam-xam yu kii waaye xarut moom boole ma ko man sama njàng waa kay nu ñuy peesee way sax xawoon na maa jaaxal ci la ma booleeg maam Thierno Ndiaye sancu Paris mu doon nit ku baax nag ngoon gi ma ko xamee daanaka ci la ma jàngal peese yàlla dogal sama xel tamit naqariwul ngoon gi ma ko xamee rek ci ma yaakaar naa mi ngi may njëkk a jàngal peese ci mustafa'ilun fa'ilun mustafa'ilun fa'ilun baxru basit ne ma ni nga koy woyee maanaam xaraka ak sukkoon ci la ma doon wax ne sukkoon moog waagu xëcc ak yaagu xëcc ñu am loolu lépp ci ngeen ngoon la ma ko xamal ma man cee peese ma mënee peese tamit lu bëri ci arud moo ma ko jàngal ci taalif ca kanam téereem bu am solo boobu ñuy wax Mawaahibu Shaafi ma mokkal ko damay faral di wax ne sax téere boobu yaakaar naa bokk naa ci ñu ko gën a dégg te boo ko déggee da ngay dégg mboolem téere arud yi ndax téere ba ci wolof la ko def mu doon téere bu am solo ndeysaan di ko ñaanal moom wér ak gudd fan. waa kay ginnaaw bi nag gëstuwaat naa ci yeneen téere waaye gis naa daal yeneen téere yi daanaka boo ci gëstu lim la jàngaloon ci Mawaahibu Shaafi ngir nga génn ko day jafe ca téere yeneen téere arab yi ndax yoo ma ne dawal mbindum arab yàgg na maanaam man koo liir yàgg na lool moo tax booy jàng yeneen téere yi daanaka da ngay liiral sa bopp di dem da ngay dawalal sa bopp di dem ndax day fekk lépp rek nga jàngoon ko foofa waaw foofu fa laa mën a wooyee ci atum 2018 mooy 2017 ci atum nasaraan tàmbal di woy ay xasida tàmbal tamit soobu ci arut xam nga mën a peese dafa doyul nit ki faaw mën a peese ba noppi waaye faaw mu jàng arut tamit ngir luy dëng ci ay woyam mu mën koo jubbantil boppam su gisee woy wu dëng tamit mu mën koo jubbanti foofa daal fa laa peegee arut moom ba li ma ci lënt bëreetul mooy taalif ca kanam ci ziar gaay fa nekk yëpp rek yooyu ñaanal tawfiq ndax ñoom yokkute ak woy lañu ma fa jógee ni ma la ko waxee rek gëstuwaat yeneen téere yi laa def ba woy moom suñu borom mi ngi nu ciy jàppale bu baax a baax xam naa sëñ Mor ma bañ a laaj ñëw wala ñu jàll war gën a xasida rek
akay sëñ Moustapha Lo macha allah mu mel ne loolu moom yitte ju kawe la ci genn ngoon nga def ci yitte ba man cee way ay bayit am na solo lool am na solo sëñ Moustapha kon nooy siyaare bu baax sëñ Maam Thierno Ndiaye sancu përi ci liggéey bu am solo boo xam ne def na ko di téere boo xam ne caxaroot lay wax ba noppi mu def ko ci làkku wolof way ko mu neex a mokkal lool sëñ Moustapha mu mel ne man ak yow am na fu daara jun bokkoon macha allah noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte kon xam naa rek sëñ Moustapha nu daal di wéy laa rek nga indil nu geneen gi nga xam ne moom nga ci teg. waaw sëñ Mor noonu lay ziar bu baax a baax mu mel ne beneen xas dëgg ma ciy teg moom naa xas dëgg daw yaram lay doon ndeysaan ndax dafa bëri ci àdduna benn bis laay xalaat rek ci àdduna nii nit ñi di naale ay naal parce que da nga jàpp ne ñenn ñi dañoo fàtte dee di nag moom maa ngi ko taalifoon ci atum 2000 ak ñaar fukk ak benn ci fukki fan ak ñaar ci weeru novembre waa kay ma tënk woon ko bu naal tax nga aw yoonu sax fàtte dee ku koy fàtte wallaay xamoo wextanam taalifoon ko ci baxaru mutaqaarib auzu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim dama julli bay wérd saa xel mi dem ca ñee dee na bur dolli leen ay ngërëm dama julli bay wérd saa xel mi dem ca ñee dee na bur dolli leen ay ngërëm ba ñuy dund dañ daan mébét rek di teg ba dee ñëw ci mbetteelu ànd ak taram ña ëppit ca ñoom seeni kër egguloon masuñ faa fanaan buur bi jël leen ñu dem nga gis kook dafay jox jigéen ak canam balaa yàgg yàppam wa dem ci lëndëm nga gis kook dañoo jox ko ak can mu ree te wallahi wer rek ka des ci fanam nga gis kook dañoo jox ko ak can mu ree te wallahi wer rek ka des ci fanam nga gis kook ba soxnaam sa ëmbeele bek te doomam ja buy juddu dee moog ndeyam nga gis kook ba doomam ja juddoole bek te doomam ja dundam ga wer rek la yam nga gis kook ba doomam ja juddoole bek te doomam ja dundam ga wer rek la yam nga gis waaju xëy dem tugal ngir terar ña daa nax ko buur jël ko gaañey sëlëm nga gis deeyu tar gis ñu dee ci nelaw te gis kuy jullet mawti boof biir këram nga gis mag di dee tuut ji tànkit di dee tawat yóbbu nit wér du tee jot cëram nga gis mag di dee tuut ji tànkit di dee tawat yóbbu nit wér du tee jot cëram xalaatal ci lii ndax nga daw yoonu bew ku nekk ak bisam kenn du bokkum pa xam xalaatal ci say naal tabul naal lu lay tere sarxe bàyyi naal lu dul dolli ngëm xalaatal ci say naal tabul naal lu lay tere sarxe bàyyi naal lu dul dolli ngëm li ngay naal na doon naal yu lay dolli yiw di yaatal sa bàmmeel di dàqug lëndëm da ngay gis ko naal jëf ju yiw buur bi jël ndagam kii la jël tee nga sax ci bëggam mooy di naal jëf ju lay tax nga am yiw adduna kër gu sax geenu jëm bu kenn toog ne yàccit da ngay naal balaa ñu lay raw ci fii raw la fee del xalam bu naal tax nga aw yoonu sax fàtte dee te nit kat warut fàtte lay tëj xelam mag ak ndaw jigéen góor bu kenn fàtte dee ku koy fàtte wallaay xamoo wextanam mag ak ndaw jigéen góor bu kenn fàtte dee ku koy fàtte wallaay xamoo wextanam tarug dee xalaatal fatar yam nga teg lu jommal la ci lim te doo jot mbiram gannaaw dee itam yow xamoo fan nga jëm ku xamtil fu ma kañ la day soobu ngëm gannaaw dee itam yow xamoo fan nga jëm ku xamtil fu ma kañ la day soobu ngëm mayoo ferlu maag fas wu gaaw wii ma war turam waay taqaarab du teg gim lefam mayoo ferlu maag fas wu gaaw wii ma war turam waay taqaarab du teg gim lefam gawar dëgg koy war dafay njaab di cal tëjee góom ya daa gaaw mu doon fas wu yam faulun ca lay xëcc laabam ba naan dum bayam ayaw loo tafaatee nga yoo ferlu kon ci yof bi ñu naan adduna ak ay naxam ayaw Moustapha tee nga yoo ferlu kon ci yof bi ñu naan adduna ak ay waram asalaamaaleykum ajaajëf sëriñ Moustapha Lo sa way widaa yéeme dee rek moo jar xalam ajaajëf sëriñ Moustapha Lo sa way widaa yéeme dee rek moo jar xalam sëriñ Moustapha Lo macha allah ci way wu am solo wi nga xam ne way nga ko mu nekk wayu daw yaram dik nga ko waxe te nekk way wax ni wuy fàttalee la wuy soññee waaye wuy jàjja itam macha allah yàlla na ko sunu borom dégguloo am na solo lool doo ngi lay jaajëfal xam naa mu mel ne des ci waxtu yu bëriwut xam naa rek nga daal nuy indil wi nga xam ne moom ngay mujjee bu ko defee incha allah ne waxtu wi càtten lool. waaw si moom noonu la ziar ba di ziar waa saabal gépp rek di leen bàyyi xel ci seen wupp bu am solo bi ndax day
dundalaat way te lépp luy dundalaat way lu am solo la ndax way dafa doon xam-xam bu yéeme daal ku ne xam na ni mu jaaree ci xalil agay ba ñëw ci nun ba doon xam-xam boo xamante ni bu am solo la di ko jàng sax day yokk sama xel moment ruud képp ku koy jàng ba peeg ko xamal ne am xelam moom xel mu kawe lay doon bi may way nag maa ngi ko way ci baxru tawil di njool baxru bu am solo ndeysaan taalif ko ci way ko itam lenn ci jafe-jafey Sénégal yi ndeysaan moom tamit xam naa way wu am solo la ci ki koy déglu loolu ñaan tamit lépp luñu fi jàllale ci ay xasida rek suñu borom barkeel ko te baal ko ci mboolem réewi jullit ñi Aja Bintu Saas Ndoom jox ma daajee aku kayit maree teet ci lii xew tey ci sun gaal gi ndax mu dem Aja Bintu Saas Ndoom jox ma daajee aku kayit maree teet ci lii xew tey ci sun gaal gi ndax mu dem dama bëgg buy jag kenn du bàkkooti may taxaw li lee tax ma ciy bay waar te nit kat du xeb yëfam dañoo nekk ci gaal goog da ngay joomu lay labal te boo joowulit booy dee ñu naa néew bu ñàkk jom bu am réew demee bañ jël liggéey def ko muy ayib di jiital ñu yaafus bet di jàmbaar ya fan la jëm Aja Bintu réew mi waaju yaafus la ñuy gërëm ku jàmbaare fekk deewul dañuy nëbb ay jëfam Aja Bintu réew mi waaju yaafus la ñuy gërëm ku jàmbaare fekk deewul dañuy nëbb ay jëfam bu am réew demee bañ bet di way xam ñe diine far ne leen jàngu leen bay jiite nasaraan yi ñooy ñi xam Aja Bintu réew mi gor su jàngay ki leen la jël nekkun jéem a nax antul ñu teg fee yàqub deram bu am réew demee bay katam dëkke jooytu ngir amuñ suuf ko am suufil amul jiwu wuñ gërëm bu am réew demee bay katam dëkke jooytu ngir amuñ suuf ko am suufit amul jiwu wuñ gërëm Aja Bintu am mbay mooy yorum réew ci gépp wet ku sàggan ci am mbay ger ko day yomb cib dërëm bu am réew demee bay jaay katam ëppi jëndikat ngirug ñàkk ku yaafuus ci am mécce neel acam bu am réew demee bay jaay katam sañ di yokku lëf ci tee yog bakkan cey lii Aja Bintu loo ci xam bu am réewu gas dee jooy ngirug dunn guñ taral ñi leen jiite doy nan waar walaay doom jërun dërëm bu am réew demee bay jaay ca gee jëm ba sax amul fu muy nappe xeem naa xel mu tuut mi ta sib yëfam bu am réew demee bay jaay ca gee jëm ba sax amul fu muy nappe xeem naa xel mu tuut mi ta sib yëfam Aja Bintu réew moom ndox da koo wër ci gépp wet warul manki ay jën mbaa mu far seer ci ak njëgam Aja Bintu réew moom suuf sa daa tàlli naaj watar mu am ndaw yu jàmbaar warta jëggaane ak dundam Aja Bintu sun jiit yi dañoo lajj gépp wet mënun bàyyiwun sun réew mi kay kenn xamul mu jëm Aja Bintu sun jiit yi dañoo lajj gépp wet mënuñ bàyyiwuñ sun réew mi kay kenn xamul mu jëm te askan wi it koo gis mu ciy wax du wax lu dul nu muy def ba am bu rëy lool ba mu xëyam dañoo war a mànkoo nguur gi ak nun ñi fal ko it bu ñuy deltu ginnaaw nan taxaw temb ndax mu dem bu am réew demee bay deltu ginnaaw dañuy taxaw ci jéem koo defar nun ñi mënul génn ay këram Aja Bintu jàppal ñaxtu yeeg dénk bii ma def nga jël dénk bii def ko galañ takk yaag maram Aja Bintu jàppal ñaxtu yeeg dénk bii ma def nga jël dénk bii def ko galañ takk yaag maram mëtëj way wi ndokkeel njool tawi lun sama xarit ca lay sante buur jullil tafa ngën gi kun gërëm ca lay sante buur jullil tafa ngën gi kun gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Moustapha Lo Ndaam tawil njool mi moom nga laab te njaabal ko njaabum pirge yaa jekku dëggi way Sëriñ Moustapha Lo noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah ci wayu am solo bi xam naa mu mel ni Sëriñ Moustapha waxtu wi xaw na ñoo xoj bu ko defee nga daal di indi rek sa kàddu yu tàggatoo bu ko defee nu mën a yëkkati jotaay ba beneen yoon. ok si moom noonu lay ziar baax di la ndokkeel waa wax wala fa xam ne gépp rek bàyyi wunu kenn rawati waa saabal doon ñoo xamante ni li ëpp solo ci keno yi wax wala fa xamle ñoom ñoo ko téye ngir seeni xibaar yu wér rek ak bëgg gi ñu bëgg wolof jëm ca kanam loolu moo waral lii lépp rek fopp yi ci am ak yenn yëpp rek kon noo ngi leen ndokkeel baax a baax ngir itewoo googu ñu itewoo làkk wi di ziar baax a baax waa Képpaango ñeent gama nekk di beral ab ziar bu wér-wér
ndongal si Anta mi jiite keppaangu nga di sama xarit ak waa keppaangu nga ñëpp rek bàyyiwuñu kenn xam naa ku mel ne Serigne Mor Mbaye moom tamit ñoo ngi koy ziar bu wér-wér nekk ci Sabal di ziar bu wér-wér sama dong nga dama ko fay gis ci keppaangu gi Serigne Mouhamad Guèye Teranga ñoo ngi koy ziar moom tamit di ko ndokkeel maa ko yoroon jàngu ñaar di ziar sama waa jàngu ñaar bu Ndar ak képp ku fa mas a jaar sàkku xam-xam ci man ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel di ziar waa wax wolof gépp rek bàyyi bu ñu kenn sëñ Mor yow di la beral ab ziar yow moom da ngay sama xarit yàgg nañu ndeysaan taalif ca kanam la woon ba léegi nii nga doon nit ku baax ku yiwee ndeysaan ku yaru bëgg lu baax te bëgg ay wolof lool yaakaar naa xam-xam bu arut moom fi mu toll nii waroon koo fekk ñoo lay ndokkeel bu wér-wér ndeysaan di jégalu ñëpp rek xam naa wuppa yi bëggoon naa mu gën a yaatu nii ndax xas dañu waajaloon sax xaajaat bi indi wuñu ko ngir jot géeg yooyu waaye xam naa beneen yoon rek saa bu ngeen ko soxlaa ñu ñëwaat fii ci wuppawu nose. Serigne Moustapha macha allah noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jeexale nga ko di ko rafetlu bu baax a baax muy kàddu yu am solo macha allah. di la ndokkeel bu baax yow tamit di la siyaare waaye di la jaajëfal bu baax a baax ci woyof geek jàppalal gi nga xam ne jàppalal nga ko sa bopp ngir ñëw fii ci Sabal Tomb Net ànd ak ñun wëpp wi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mu sàmm la te aar la waaye di jaajëfal mboolem ñi doon teewlu ñëpp di ci teewlu ci Sabal Tomb Net ak itam ca Sa Touba TV waaye di jaajëfal bu baax Serigne Dame Diop Sa Touba mi nga xam ne moo nekkoon ci xarale gi jaajëfal itam Serigne Bari Gueye mi nga xam ne moo doon lootaa bi jotaay bi mbokk yi kon nu tàggu leen fii ba jeneen àllarba daanu dellusiwaat ak gan geneen bam àggalee la woolu sii di gaawaan dal dina ñoogu njaay wutal ma waaneen mu dellu wooxal ma borom gaawaani mu daldi seen xaadi bi di Quantum analyseur mooy dugg sa yaram xool jàngoro génne su ko defee ngaaw a fagaru wolof njaay moo ni xoddandiku bala ngaa lakkale waaye mbokk mi jàppal kër gi jàngoro bu la si mën a jaaxal muy góor gu tale am jafe-jafe si kaw lal bi di gaaw a dem amatoo sax mën a yu ak si nga ak sunu ay complément yu baax yi nga xamante ni da ngay ànd ak puissance 100% yam